أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ngi leen di nuyu di leen ziyaara, ñu ngi leen di balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk góor a sàmb deesu nañ ci kàttanu yàlla waaye deesu nañ ci mbaaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànd ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey nekk sunu fukkeelu daje ak ñaar, ñu ngi ci téeméereelu saar ak ñaar, muy suuratu takaasur di saaru ëpplante, saaru jongante aw saaru wan, saaru ëpplante, saaru jongante, saaru wanu, wanu. saar bi juróom-ñetti aaya la. saar wi Makka la wàccee. dañu wax ne sababu nuzul bi mooy, waaye nag niñ ko doon waxee rek, sababu nuzul tekkiwul ni bu ñu nee nangam ji mooy sababu nuzulu wàccu aaya bi wala saar wi tekkiwul ne loola rek lay wax. lu mel noona fu mu amit ca ñooña la alquran bi wax. mooy ñaari quartier ci biir Xurays dañ doon ëppalante ci seen biir. ñii naan maa la ëppi alal, maa la dàq soxna, maa la ëppi doom, maa la gën lante googu ñu koy def ci seen biir di wanu ba kenn ku nekk di sax ndamoo ci say maam. sama maama fi defoon nangam, sama maama defoon nangam, sama maama defoon nangam, maam yi nga xam ne faatu nañ bu yàgg. loolu benn la ci déggin yi, moo tax dina ñëw ci biir saar wi. maam yi nga xam ne faatu nañ bu yàgg ñuy ndamu ci seen biir ba loolu doyatu leen, ñu dem ca maam ya ñi nga xam ne ñu nga ca biir bàmmeel ya di ca wanu, kenn ku nekk di wane maamam ni mu tolloon ak maamam ni mu meloon. yàlla nag loolu lay wax ni seen lii xanaa du dakk. xanaa du dakk jongante rek, kenn ku nekk ni maa mel nii, ku ne ni maa mel nii. jiba jëm kañ. kay loolu mooy suuratu takaasur, muy saaru way ëpplante ña ci alal, ci taar, ci mbooloo, ci lum mën a doon, ci daraja. bismillahi moo tax ak lum mën a doon jërul ëpplante de. lum mën a doon mbokk yi, lum mën a doon jërul ëpplante. lenn rek la ñuy ëpplante mu am njariñ, mooy jëf lu baax. def lu baax daal. def lu baax moom jar na ëpplante, waaye lu dul loolu jërul di jalaka wane. kay loolu la yàlla wax. kon bismillahi ci turu buur bi di yàlla laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna. arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ca alaxira. yàlla nee na alhaakumu maanaam soxlaal na leen. alhaakum soxlaal na leen lii daal ngeen soxla woo wëlif topp yàlla. lan la yàlla ne atakaasuru ak ëpplante ci alal, ëpplante ci mbooloo, ëpplante ci daraja, ëpplante ci lu mu mën a doon. lu ne rek yéen a ngi cee ëpplante. xatta durtumul maqaabir, xatta durtumul maqaabir. maanaam xatta durtum ba ngeen nemmeeku ji almaqaabira
bàmmeel ya waaw armeel ya ñenn ñi dégg ni yéen a ngi gën lante ci seen biir ba doyatu leen léegi nag dugg ngeen ca armeel ya ku ne di gën lante ku ne joxoñ sa maam ku ne naan sa maam a tudd fee moo fi defoon nangam xataa durtumul maqaabir loolu benn la ci déggin yi waaye lenn ci mufassiruna yi nii xataa durtumul maqaabir kat weesuwul xataa muttum rek ba ngeen dee waaw maanaam ba yéen seen bopp ngeen mujj ziyaari bàmmeel yi ngeen mujj faatu ji waaw di gën lante ba mujj faatu rek ba mujj faatu xataa durtumul maqaabir waaw moo tax benn xakim ba mu déggee xataa durtumul maqaabir daf ni wallahi danañ ñu dekkal de waaw wallahi danañ ñu dekkal ndax borom bi bu fekkente ni dafa tuddee mi ngi tuddee bàmmeel fu ñuy ziyaare ji waaw fu ñuy nemmeeku ji wallaay ku jóg ni maa ngi gane ji nit wala maa ngi nemmeeku ji foofa da nga fa mas a jóge kon danañ jóg ci bàmmeel yi moom dégg-dégg googu la ci am mu ne yàgg-yàgg danañ jóg ci bàmmeel yi ndax lan xataa durtumul maqaabir comme ziyaare rek lañ fa defi dañoo nemmeeku ji ku nemmeeku ji mbooloo ku nemmeeku ji nit ku ziyaare ji nit yàgg-yàgg da nga fay jóge kon loolu mooy xataa durtumul maqaabir xataa durtum al maqaabir kon ñaari déggin yooyu moo fa am benn bi mooy ñaari déggin yooyu moo am benn bi mooy xataa durtumul maqaabir mooy ëpplante ngeen ci seen biir ba lool doyetu leen bàyyi ngeen fa seen bopp jëm ci bàyyi ngeen fa seen bopp léegi dem ca bàmmeel ya wala bokk yéen a ngi ëpplante ci seen biir loolu du ngeen ko bàyyiwu leen ko de waaye nag boo moytuwul ci ngeen di nekk ba dee dikkal leen rek ngeen faatu yàlla ni kalla ak jàjji maanaam xëpp sawfa taalamuun xel set ngeen a xam de xel set ngeen a xam maanaam da ngeen xam waaw da ngeen xam da ngeen xam da ngeen xam da ngeen xam li nga xam dana ñëw ci kanam waaw xel da ngeen xam lay xew summa kalla sawfa taalamuun gannaaw ba borom bi dellu ni xëpp da ngeen xamit xal seen ngeen a xam ca kanam kon ñu wax ne takkaraar la ñi ne déedéet du takkaraar kalla sawfa taalamuun loolu moom inda sakraatil mawti la boo nit ki boo xamante ni mi ngi sukkuraat dana xam ndax sunu borom jalla jalaaluhu dana ko wan makaanam ëllëg dëkkuwaayam bu dee fu xéewale la mu jaaxal ko bu dee safaan la mu jaaxal ko mu ni xaj ji bëtam ya fenn fu nekk mu xiini fa di xool loolu mooy kallaa sawfa taalamuun ju njëkk ji suma kallaa sawfa taalamuun mooy la mooy dana ëllëg yowmal xiyaam nag ëllëg yowmal xiyaam maanaam kii xas dugg bàmmeel ba ñaari malaaka yi laaj ko ba noppi yowmal xiyaam taxaw kooku ëllëg dina xam suma kallaa sawfa taalamuun yàlla nag ni kalla ak jàjj ba tey mooy xëpp law taalamuun bu ñu xamoon ilmal yaqiin xam-xam bu wóor wax ji jeex na de bu ñu xamoon xam-xam bu wóor jawaab ji dañ koo xasaf bu ñu xamoon xam-xam bu wóor ni foofu la ñuy mujj kon lamma alhaakum maana waaw kon adduna ak alal du leen jaral ngeen cay ëpplante bay gën lante bay dem ca armeel ya nee na su ngeen xamoon la ca kam la ca biir bàmmeel ya su ngeen xamoon la keroog yowmal qiyaama yàlla nee na loolu bu ngeen ko xamoon du ngeen fi nekk di ëpplante ci alal ak mbooloo ak ay soxna ak ay doom du ngeen ko def de kon wax ji dafa jeex dafa am ñoo xam ne ni ñu koy firee mooy kallaa law taalamuuna ilmal yaqiin la tarawna al jahim waaye du jawaab ji de wax jooju jeex na yàlla jóg a giñ naa ne laam la ubbee jumla ji ñëw waaw la tarawunna waaw
la tarawunna giñ naa ni da ngeen ni jar da ngeen gis aljahima safaraw jahim waaw da ngeen ko gis ña ngi ñëw ci ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin ñett la ñuy bokkul yàlla ni la tarawunna aljahima da ngeen maanaam giñ naa ni da ngeen ni jar mooy gis goo xamante ni gisu xol la xam ni safara am na nga koy imaginer loolu mooy la tarawunna al jahima waaye nag summa la tarawunnaha aynal yaqin mooy safaraa ngi nii yaa ngi koy gis mi ngi lakk loolu mooy summa gannaaw ba la tarawunnaha da ngeen ni jar gis safara aynal yaqin muy bët bu wóor ni ko jàkk jar ni ñu koy waxe mi ngi noonu maa ngi tudd ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin ilmul yaqin mooy li nga xam ni xam nga ko xam nga ni am na werante woo ko waaw xam nga ni lii lu am la werante woo ko dee kenn ku nekk xam na ni am na yaa ngi ci kon ilmul yaqin xam nga xam-xam bu wér ni faatu am na kenn ku nekk yaa ngi ci sab saal tëju walla nga toog tëdd walla li laa yaa xam loo def sa xel wérante wul ci ni di am na aynul yaqin mooy tiim nga nit muy faatu di sukuraat yaa ngi dund dee kon aynul yaqin yaa ngi koy gis yaa ngi ci teg bët xaqul yaqin nag mooy yow sa bopp yaa ngi sukuraat xaqul yaqin dañ koy misaal ci misaal mu gàtt ci ki nga xam ne ci jullit bi ak kaabatallahi kaaba ga ca Makka yàlla nañ fa yàlla yóbbu nun ñëpp bi gëm nga ni kaaba gi am na ba booy julli foofa ngay jublu dangaa gëm ni kaaba gi am na fii la nekk mosoo koo teg bët bu la yàlla dimbalee ba nga tukki war a aji walla ngay umra ji ba dem ni cëpp Makka waaw jàkkaarloo ak kaaba ga di ko xool nale waaw astawdiu allah rabbi kaabatallahi la sëñ boo xool jàkkaarloo moom di ko xool yaa ngi xool kaaba ga yow amoon nga ci kaaba gi ilmul yaqin bi nga nekkee Sénégal ilmul yaqin nga ci amoon waaye boo taxawee di jàkkaarloo kaaba ga yaa ngi kaaba ga xam ni kaaba gaa ngi nii loolu aynal yaqin la waaye nag buñ la ubbi doon kaaba ga nga dugg ca biir di laal mbalaan yàgg di fóon xajarul aswad ca bitteeg di jonjonteeg moom la ngay def moo tudd xaqul yaqin mbokk yi noonu lañ koy misaale mi ngi noonu moo tax yàlla nee na la tarawunna al jahima giñ naa ni danañ ni jar gis safara ci seeni xol waaye nag buñ ko gisee ci seeni xol ak buñ ko gisul summa la tarawunnaha maa ngi giñ ni danañ ni ko jar nag gis ko aynal yaqin daañ ko teg bët xam ni safaraa ngi nii mi ngi lakk yàlla nee na waaw gis nga loolu dal na sunu maam Ibrahim dafa amoon ilmul yaqin ci ni yàlla dana dekkal way dee ñi waaw waaye nag mu bëgg ci am aynal yaqin ba tax mu ne yàlla rabbi arini kayfa tuhyil mawta gis nga alquran ni ma ko doon waxee ëmul lu suufe lii ma nga ca suuratu baqara waaw lii nii ma nga ca suuratu baqara waaye nga ñuy jàng suuratu takaasur mu mel ni wax ji da cee dugg waaw alquran dara suufe wu ci dara alquran lépp rabbaloo waaw yàlla nee na ba ko sunu maam Ibrahim nee waaw borom bi dama bëgg nga wan ma ni ngay dundalaate ñi faatu yàlla daf koo laaj qaala awalam tu'min yàlla dañu ko xanaa nag Ibrahim xanaa gëmatoo waaw waaye dafa xamal yàlla ni ko man am naa ci ilmul yaqin tontu bi mooy balaa kay walakin li yatma'inna qalbi waaw dara sama conscience rek laa bëgg mu dama ci bëgg am conscience bu tranquille dama ci bëgg a xam lu wóor waaw
léegi aynul yaqin laa ci bëgg am naa ci ilmul yaqin aynul yaqin laa ci bëgg waaye yàlla kenn du moom yàlla def loo ko xaqul yaqin moom mu am ci yépp fa moom aynul yaqin la amoon di wër xaqul yaqin yàlla boole ko ilmul yaqin la amoon di wër aynul yaqin yàlla boole ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin yépp ci moom mooy lan li ni ko yàlla y dekkale moom la ko def loo tax yàlla ni ko qaala fa xud arbaatan min at-tayr waaw léegi nag defal yaa koy defal sa bopp wutal ma ay njanaaw ma wan la mi ngi noonu moo tax kon yii moom niñ ko doon misaale rek yii la moo tax ba mu ko dundee yonent Yàlla Ibrahim mu jëne ci am ilmul yaqin am ci aynul yaqin waaye am na ci xaqul yaqin ndax moo ko defal boppam waaw isaan mu rey njanaaw ya di saam mi ngi noonu waaw bañ àgg ca insha allah fële ca suratu baqara mi ngi noonu kallaa law taalamuuna ilmal yaqin la tarawunna al jahim yàlla nee na summa la tarawunnaha aynal yaqin waaw summa la tarawunnaha aynal yaqin yàlla nee summa gannaaw ba la tarawunnaha danañ ni jar gis safara aynal yaqin waaw aynal yaqin mooy gis ko bët bu wér ni ko jar amul lam-laamee aynul yaqin yàlla nag ni summa la tusalunna gannaaw loolu yépp nag dinañ leen laaj yow ma isim bisub keroog anin naim ci xéewal yi noo defoon ba am lii bi nga ko amee foo ko dugal allahu akbar noo def ba am lépp foo ko dugal xéewal gii foo ko jële yonent bi sallallahu alayhi cheikh Ousmane alxamis mi ngi nettali ni yonent bi sallallahu alayhi génn na bés nee na di dox ba mu yàgg mu taseeg Abu Bakar ak Umar mu laaj leen waaw lu leen génnee ñi nga xanaa xiif xool jullitu yàlla boo xamante ne dafay defal yàlla mu jox ñu lu ñu xéewla yéen saa sallam giñ ni wallahi li leen génnee moom a génnee ñoom ñett ñu ànd yonent bi sallallahu alayhi ak Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar ñu daal di ànd ba dugg ci kër benn borom barke ñu daal di toog fekk fa soxnaam fekk mu génn waaw ndeysaan bi ñu ñëwee nuyoo soxna si xaar loo leen ñu daal di xaar tuuti waa ji daal di ñëw bi mu ñëwee nag daal di soxna si présenté ko kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii ay saxaabaam lañ kii mooy Abubakar kii mooy Omar mu giñ ni waaw mu giñ ni ci kaw suuf tey maa fi gën a teddi gan maa fi gën a teddi gan de dëgg la de waaw ndeysaan ma waa ji daal di dem andil leen dugg ci toolam fàq caru tàndar mu andil leen ñuy lekk dugg ci toolam fàq caru tàndarma cëgg andil leen ñuy lekk mu pare jël paakaam ni dafa leen di teral rey ab gàtt wax nañu sax bi mu jëlee paaka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko moytul yay nàmpal moytul yi ëmb de waaw kay moytul gis nga yonent bi ak yërmandeem waaw kay mu daal di leen di rayal gàtt ñu lekk ba suur mu jox leen ndox ñu naan lekk seen tàndarma ba dem des yonent saa sallam xool leen ñoom ñépp ni summa la tusalunna yawma isin anin naim allahu akbar daal di giñ ni wallahi xéewal gii ñu jox fii yàlla danañu laaj lii nu ngeen ko amee woon moo tax dañuy wax ne ñëpp a ci yem yéefar bi ak jullit bi yëpp la ñuy laaj yi ni bokkul rek waaye ñëpp la ñuy laaj waaye la ñuy laaj rek yàlla nañu am solution ci tontu ba génn ca insha allah yàlla na yàlla defal ñu dégg topp mu mel ni saar yi foofu la yem ñu ngi ci juróom ñetteelu aaya ci suuratu Takaasur mu mel ni kon dañuy yëkkati jotaay bi insha allah ba dee si beneen yoon yàlla na borom bi jalla jalaaluhu dégg defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaa la ñàkk amatu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in lislaam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi min ashaytaani rajim mbokk yi niñ ko mën a defee ñu jaaraat ci suuratu Takaasur saaru way ëppalante ña muy saaru ëppalante Makka la wàccee saar wi mooy téeméereelu saar ak ñaar
ay aayaam juróom-ñetti aaya la. bismillahi nee na ci turu buur bi di yàlla laay tàmbalee wax jak jëf ji. arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna. arrahim yàlla mi yërëm ku nekk ci àlaaxira. yàlla nee na alhaakumu nee na soxlaal na leen atakaafiru ak ëpplante xataa durtum ba ngeen nemmeeku almaqaabira bàmmeel ya. xal ni kalla ak jàjjite muy taw sawfa taalamuun xal seen ngeen a xam summa kalla sawfa taalamuun te gannaaw ba it da ngeen xal seta xam kalla yàlla ni ak jàjji law taalamuuna bu ngeen xamoon ilmal yaqin xam-xam bu wóor bu ngeen amoon xam-xam bu wóor kon de da ngeen bàyyi ngeen nekkee kon alal ak i doom ak njaboot ak mbooloo daraja du ngeen ci ëpplante ba dee di leen dikkal. yàlla nee na la tarawunna al jahim giñ naa ni danañu jar danañu gis safara ci seen xol yeeg muy gisu xol waaye nag summa la tarawunnaha gannaaw ba danañ ni ko jàkk aynal yaqin muy gis-gisu bët gis-gis gu wóor. yàlla nag ni bul yëpp jàllee summa la tusalunna gannaaw ba def na laaj leen yawma idin bisub keroog muy yawmal qiyaam ani naim ci xéewal yi nga xam ne borom bi jalla jalaaluhu nee na defaloon naa leen ko dañ laaj xéewal ya. yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp ndog yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaha ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye li ci mën am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillaahi rabbil aalamiin. wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.